asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey damaa ñëw indi leen benn secret bu am solo bu jëm si wàllu diggante yow mi nga xam ne dangaa nekk ak sa borom kër wala ak sa jabar wala ak ki ngay bëgganteel nga gis ne diggante bi ni mu war a neexee neexewu ko nga bëgg wax dëgg yàlla diggante bi neex te àddina boo nekkee ak ki nga bëgganteel wala ki ngay sëyal te diggante bi neexut wax dëgg yàlla day am yu bëri yu muy indi te bëri na lu koy nit ñi di jàmbat si jamono ji toll nii kon ñu ngi ñaan yàlla neexal sëy yi yàlla itam rataxal diggante yi nga xam ne ñu ngi nekk si mbëggeel te bëgg a sëy yàlla yombal lépp kon tey secret boobu laa leen di jox di leen di ñaan rek comme ni ma leen ko faral di waxee ngeen di ko def si anam bu rafet anam bu neex yàlla bu ko kenn jëfee si jëfin boo xam ne safaan la boo ko defee doo si gis dara te dinga si am bàkkaar kon ñi ma koy digal mooy ñi nga xam ne ñu ngi si farata nga nekk ak nit bëgg seen diggante ratax neex loolu farata la nga nekk ak sa jëkkër wala sa jabar bëgg diggante bi neex tam loolu farata la kon ñi nga xam ne itam ñu ngi bëgg a seetlu def istixaari seen mbir moo xam da ngaa bëgg a seetlu sa mbiru bopp wala da ngaa bëgg a seetlu si mbiru wàllu diggante mu ngeen ñu envoyé message si numéro boobu di affiché si écran bi soit par whatsapp wala par appel su ko defee incha allah rabbi lépp la ñu si mën ñu def ko ndaxte doomu aadama bi war na tam di gëstu ay mbiram di ko seetlu tey nag secret boobu lañ jëm tey jox leen ko ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee kamaatara la muy yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala amru yawma idhin lillah ngeen gis na samat moo nekk si digg bi léegi nag lii ngeen gis ne da ngeen koy bind ñaari yoon maanaam samat bi ma bind si digg bi maanaam premier bi xaatim bu njëkk bi yow sa tur nga fay bind ak sa tur ak sa sant nga tëj saatu samat bi léegi nga bindaat beneen comme ni nga ko gisee ni nga bindaat si beneen nga bind fa turu ki nga bëgg turam ak santam nga tëj saatu samat bi nga boole ñaari kër yooyu lem ko lëmasee ko ak wëñ bu weex su ko defee après nga suul ko bu ko defee nag chaque jour boo jullee wala waxtu boo xam ne am nga jot rek nga téye sa kurus nga wérde yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wala amru yawma idhin lillah 1111 fois bu fekkee 1111 bi day bëri nga def ko 111 waaye 1111 bi moo gën ndaxte loolu mooy gën a tax secret bi mën a jàpp kon secret bu am doole la bu am solo maa ngi leen wax ngeen def ko si anam bu rafet nag te ku koy bind itam mën na ko ubbi mën ngaa def kun bismillah rahmaan rahim nga julli si yonent bi soo paree itam nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim dégg nga su ko defee na ngeen defee ko kon ni ma leen ko waxee si anam bu rafet képp ku koy def tam nañ si jiital yéene bu baax yàlla mooy rataxal diggante yéen ko yàlla rataxal yàlla mooy aar mooy sàmm yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla mooy may yal na yàlla may ñu ñëpp képp koo xam ne am nga soxla rek moo xam bu mënti doon yal na yàlla faj ko si zaahir ak si baatin kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu